jërëjëf Serigne Samb question bi am na solo trop macha allah situation ñàkkum ndox mi fan la toll. waaw loolu moom damay wax ne buñ toppee affiche bii nga xam ni moom laa indaale di nga xam ni foo bëree bëri ci dëkk bi amul ndox quartier yu bëree bëri amuñu ndox daanaka mën nga ni li ko tàmbalee ci jumaa ji jëm penku daanaka mën ngaa xaw wax ni ki kenn amu fa ndox wetuk ndeyjoor gi nga xam ne moo jëm daarul mën naan mbal yëpp mën ngaa wax amul ndox wetu càmmoñ gi soowu bi moo am ndox mooy daaru xudóos jëm Madiyaana ak Aslem waaye aliya tamit soowu bi ngay wax am na ndox waaye penku bi amul ndox nga jël Gede jël Sura jël Tindoodi jël fa ñuy wax Baxdaat jël jëm Baqiya jëm yoon Daaru Rahman Ndaamaatu jëm gaar bu ndaw jëm ba ca teenu maam Seex jëm Babërel jëm yoonu daaru wax naa ko léegi jëm kër kàbbu jëm fa ñuy wax mbusoobe jëm fa ñuy wax Medina Salaam muy pàkki sëñ Muntaxaaya ba ne ñu àggee foofu yëpp jëm fi kër ñaam tam seen laat doogu ci yoonu daaru boor yooyu foofu yëpp mën ngaa wax am ndox amu fa ku ko fay amit da ngay xor-xoral li ëpp ci dëkk bi dañuy root fi mu ne nii li ëpp ci dëkk bi mën nga ne dañuy root daanaka wetuk sowu gi daaru xudóos daaru minan de dañuy root dégg nga te lii may wax li ci doon lu bees yàggut li ci doon lu bees bariwut waaye li ëpp ci li ma wax dañoo ñàkk am ndox ñàkki woo xamante ni wu jéggi dayoo la fi mu ne nii may wax ak yow quartier yi nga xam ne nekkul ci liste bi sax ñu ngi yëgle Madinatu Salaam ci la bokk Gede bu sëb ci la bokk ak quartier yu bëree bëri yoo xam ne da ngay dox ñu wax la ko nga xam doo ko jàppagul boo koy mën a def liste bi waaye ci gàttal mën naa ne li ëpp ci dëkk bi fi mu ne nii ñuy wax amul ndox te dëkk bi mu néew am na fanweeri forage ak juróom-ñett li jaaxal nit ñëpp nag mooy day jékki-jékki rek ni forage panne na forage yi ñuy wax panne na du mat 5% ci limu forage ndax dañuy wax leen juróomi forage panne wala ñeenti forage ak forage sax mën naa panne boo wax offort dinañ ko wax dañ naan la yëgaguñ ko boo woowee maaw dañ la ko wax dañ naan la yëgaguñ ko nga xam ne kon surveillance bu war a am ci forage yi loolu amul conducteur yi da ngay dem ci ab forage doo fa fekk conducteur ba mu ngoog da ngay dem ci ab forage fekk conducteur bu du am sax néeg bu mu war a dëkk ba war faa mën a dëkk da ngay dem ci ab forage ñu ne la conducteur ba bàyyi na ndax fayuñu ko ba dem na yëpp ay yu ñuy jànkuwante ñuy dem ci terrain bi laa wax nga xam ne ñaari at a ngi nii amul benn semaine boo xam ne demuñ ci ab quartier mu wax ñu jafe-jafe ci ndox te li yéeme mooy yooyu yëpp bind nañ ko di ko jox kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk ndox mi di ko jox autorité yi di ko publier fu ne waaye ba tey du mën a amul saafara li ñu jàpp mooy ñun wala li ñuy wax ñooy ñun dañuy wër di wax waaye li ñuy wax dara amu ci wane nañ ay vidéo wane ay photo jox nit ñi lu kàddu gi ñu wax lu mel ni jëm bi nga xamee ni ñi nga wax ji ñi nga xam ne ñoo moom wax ji muy OFOR ak hydraulique OFOR Bamba Sarr moo fa nekk hydraulique Ibrahima Fall Lamp maam UNT Ibrahima Fall moo fa nekk ak équipe am nga ne Maawu Rahmati nga ne Moustapha Dieng ak équipe am ñoom ñooñu ñoo yore ndox mi ñi sëñ bi moo leen dénk ñi état bi moo leen dénk Maawu Rahmati def na ñaari kuréel ñi yor ndox mu neex mi ñi yor ndox mu naqari Maawu ñi yor ndox mu naqari mi ñu ngi jaay ndox mu naqari mi ñi yor ndox mu neex mi ñu ngi jaay ndox mu neex mi kon doo mën a wax amuñu xaalis ndax kuy xëcc da nga fay 25 000 26 000 lavage yi ñu ngi fay station yi ñu ngi fay man léeg-léeg ma capturé sax ay kii reçu yoo xam ne Baabu Rahmati moo ko jox ñi lavage yi njëkk dëkk yëpp dañuy fay maaw kii station yi dañuy fay usines yi jaay ndox mi am na ci ñuy fay ndax usines yu bare lu mat ñetti téeméeri usines yoo xam ne dañuy jaay am ndox
di ko defar ay sachet ñu ngi ci dëkk bi xaw ma ñëpp danañ fayam waaye am na ci ñuy fay wax naa léegi ndox mu neex bi ñu ngi koy jaay moom du manqué benn yoon wala sax dinaa ci ñëw waaye ndox mu naqari mi tamit ñu ngi koy jaay oto yi koy jaay ay oto yu ñu bind Maawu Rahmati la ak ay oto yoo xam ne ay oto simple la binduñ ci Maawu Rahmati maaw nag boo waxee ñu ni oto yooyu moomuñu ko dañ koo luyee ñuy jaayal ndox ci ndox mu neex waaye oto yu bind Maawu Rahmati ñu ngi jaay démb rek am na kuñ sotti jaay ko 35 000 ab camion citerne ndox mu naqari laa wax beneen bi boo woo ofoor tey bamb bu ofoor boo ko woowee di ko ñaan ndox wala ngaa ko jaay ma ndox danaan la aw ma ndox muy jaay waaw danaan la boo wowoon bamb ofoor tey di jël ndox danaan la aw ma ndox muy jaay waaye dinaa la jox numéro boo xam ni dina la may ndox waaye yaay jënd carburant ndax aw ma carburant bu ma ci def soo woowee kooku daan la carburant bi 22000 la wala 25000 la te la muy daw may la ndox mën naa bañ a doon 2 kilomètres 1 kilomètre lay daw wala 2 kilomètres bëgg laa facturé 25000 kon ñooña mayewuñ ndox maanaam dañ koy jaay ci ak secret ndax Bamba mënu fee nekkal offort ba pare di jaay ndox mi officiellement ñu koy lii beneen bi ñoom ñëpp am ay oto yu ndox dañ naan la sama xarit abal na ma ab oto loolu Pablo da koy wax Maawu Rahmati la nekk Bamba bu offort da koy wax sama xarit abal na ba oto ma ciy maye waaye da ngay fay carburant bi 22000 wala 25000 loolu jaay ndox la boo xam ni ñun vérifié nañ ko ba am ci lu ñu leer nañ te kañ lañuy jaay ndox moom mooy bu robinet bu tëjee suñ tëjee forage ba mu ne kuruus ñoom ñëpp seen ay oto dañ koy teg ci tëli bi ñuy jaay ndox te fi ne lii ma wax nii ku weddi taxawal ci tëli bi nga gis ak oto ndox suñ bind Maawu Rahmati nga laaj ko ndox dalay jaay loolu nag bu fekkee ne dañuy tëj forage ba noppi di jaay ndox faaw seen ndox moom dana dox li ko waral mooy Touba fayuñ ndox amuñ matière yoo xam ne mën nañ ko faa jël kon jaay ndox lañ man wala ñu sukkandiku ci yenn xaalis yi nga xam ñu ngi koy dugal ci dëkk bi mu war a jëm ci ndox bi loolu dinaa ci indi ay leeral. ok jërëjëf Serigne Samb jekki-jekki rek nit tërës dëkk bépp ndox mi dem loolu lu mot a laaj la lu jaaxal ñu bare bare la forage kenn maam Seex moo daan may waa Bëbëreel ndox Bëbëreel ñàkkoonam ndox bañ def fa ak reeteet daaw bañ ko defee yàlla dogal gaa yi dem yokku tiwoo ba nga xam ni tiwoo bi nga xam ni moo jógee teen maam Seex ubbil leen ko ñu am as tuut sëñ Bas ci jàppandool état bi màggal Touba gi jàll sëñ Bas wax ne état bi may na Touba 4 forage benn baa ngi ci hôpital Jannatul Mahwa saafara ñàkkul ndox ba foofa baneen bi ma nga fetto baneen bi ma nga Bëbëreel baneen bi moo nekk Daaru Xuddus muy 4 forage yoo xam bu ñu duggee ci réseau bi am na ci solo lool Bëbëreel nag forage bi ñu am ñoom di forage bu bees ñu samp ko ubbi ko ci màggal gi waa Bëbëreel moom seen bopp ci wàllu ndox nag am ndox mu doy sëkk doyatuñ ko guddeeg bëccëg ñuy am ndox waa Ofor jekki-jekki rek bis Bamba Ofor dem Bëbëreel dem ca pompe ba délégué de carte ba ni ko Bamba lu xew mu ne ko damay nettoyer pompe bi rek dugalaat ko keroog ba mu fa sëggee di nettoyer pompe ba ak léegi 3 mois la booba lañ gëj a am ndox ñoom waa Bëbëreel bi nga xamee ne amatuñ ndox nag ñu daal di ubbiwaat wan ba jóge woon teenu maam Cheikh di may Bëbëreel ndox wan ba mel ni daa ëpp doole teenu maam Cheikh ndox mu bare di dem Bëbëreel ba mu demee Bëbëreel doyu leen ba amul pression waaye teenu maam Cheikh tamit joratuñ ci ndox mi nga xam liñ def kenn xamul lu mu doon xañ nañ ko waa teenu maam Cheikh jox nañ ko Bëbëreel tamit ay benn nag ñoo cay toqale te guddi lay doon waa Bëbëreel jub def ak reetet bërki dem waaye waa teenu maam Cheikh it bërki dem woo nañ presse bi ñu leen dañoo bëgg waa Ofor delloo ñu suñu ndox waaye waa Bëbëreel tamit seen pompe ba nga xam ne état bi leen ko mayoon Bamba Ofor wekki na ko yóbbu te da ko doon nettoyé ñëw ñu leen fànn xamuñ fuñ ko yóbbu waaye lu wér te wóor mooy pompe baloom jëlee nañ ko foofa amatuñu ndox léegi loolu moom lu leer naññ la ci ni Bamba daa dindi pompe ba xaw ma fu mu ko yóbbu Touba Ca Kanam jëndoon nañ ay pompe jox ko Ofor ñu dugal ko ci réseau bi ñu jekki-jekki leen pompe ba pann na Touba Ca Kanam jënd ay pompe jëndaat ay pompe ngeen suñu pompe ba paanatee na ngeen ñu woo bu ngeen ko wekkee jox leen ñu ko ñu réparé ba tey ji Ofor deful loolu pompe yooyu da koo jënd
da koo dugal xëy ni pan na te waxu ko Touba ci kanam loo tax Touba ci kanam téye loxoom ci jëndi pompe. beneen bi mairie bu Touba maire sëñ Mountakha ko woon ne ko dugal sa loxo ci ndox mi mu jël 80 millions jënd ci ay pompe juróom benn pompe bu ne di jar di jar 18 millions laat kaa ko wax ci rajo Walfadjri ma dégg ko bi nga xamee ni pompe Daaru Karim yàqu na ak Daaru Xadim te Daaru Karim forage bu bees la woon la ci yéeme forage bu bees ñu ne amul pompe maire ko wutal pompe bi maire defee pompe bi biñ ko laajee pompe bi ñoom maire bañ ñun yaakaar ne maire dina bëgg a saboté ñun waa reeteet ñu daal ci kaw maire ni ko nag génne pompe yi xaalis dëkk bi la juróom benn pompe yi dëkk bee ko moom maire dugg ci rajo Walfadjri ne damaa wóoluwut offort ba di leen jox ay pompe ndax dafa am ñetti pompe yoo xam ne état bee ko jënd te jënde woon ko Allemagne fa ma defee commande bi fa lañ ko defee ñoom état bu Sénégal màggal Touba gi jàll ga ca topp ñu jébbal ko offort maire neen fi nga koy monté naa ko xam ba tey jii xamul fan la ko monté mu laaj ko Bamba offort direct ci rajo bi Bamba ne ko benn bi forage Sëñ Saliou benn bi forage Sëñ Blaat beneen bi xawma fan laa ko monté ndax damaa tiimut kayit yi da dane ko pompe yooyu dañoo ay pompe yu néew doole ma remplacé leen ñun waa reete ñu posé question Bamba ne ko ana ñetti pompe yi nga ko remplacé te dëkk bi moom ko fu mu ne ba tey jii amul leeral kon pompe yooyu yëpp jàpp naa ne bokk na ci yi ñuy génne dëkk bi di ko jaay ndax dëkki àll yii yi nga xam ne offort yor seenum ndox pompe bu fa yàq offort ko war a changé ndax dañuy fay offort ñëw ci dëkk bi di jëlaat suñu pompe yi di ko yóbbu ci dëkk àll bi ñu bari wax nañ loolu te loolu kenn mënu koo weddi ndax pompe yi ni ñu koy jëlee di ko yóbbu rawat na bu boobareel bi beneen bi ak màggal saa bu jubsee ci dëkk bi CRD day am wala CDD bu amee kilifa yi amal màggal ka par exemple ma jël exemple Kazu Rajab njabootu Sëñ Fallu gi ñañu yebal ci CRD ba dañuy sàkku suñu defar ndox mi ndax ndox manqué na ci dëkk bi bu màggal jubsee rek gars yi dañuy arrêté ndox mi bu ñu mee CRD ba kilifa jël ñaan ne dañoo bëgg ndox am bu dee am ministre fa teew wala gouverneur wala ko fa mën di teew dana jël engagement ci turu état bi ni li paan ci ndox mi danañ ko saafara bu dee ab forage bu pompe ñu ne dañuy réparer pompe bi jël ay oto ndox génne budget ni mooy carburant loolu yëpp dañ ko yëkkati teg ko ci loxo offort moo xam pompe yi moo xam réparé yi génne daal am koom moomee bu génnee danañ ñebal ay forage màggal googa fi amul ndox ñu jël ay oto ndox duñ fa yóbbu bu fekkee état bi téeméer la financé mën naa am fukk lañuy wala juróom fukk lañuy financé ndox ma la ca def mu dugg ci ay poos yi nit képp la ca def ñu sàkkal ko pexe léegi nag bu màggal googu jàllee geneen màggal ñëw te màggal yi duñ jeex wet ga màggal googu di soxlaa ndox ñu arrêté waat forage booba fi mu ne nii ne ku ne xam ne ay màggal yu bëri mooy jub si ak koor gi koor moom saa bu ko jubee danañ roodloo dëkk bi koor saa bu jubee danañ roodloo dëkk bi fu bare root ni nag ni mu mel kenn mënu la ko misaal xeet wu ne xeetu rootin wu ne am na démb ñun waa Reefet dañoo ànd ak Touba Fall FM ak TAT bi doon ko def direct ci YouTube bi ñu dugg ci allié ci penku bi juróomi at a ngi nii ñuy dagaan am ndox mënuñu koo am te ñàkk ay tiwo doo ngu leen ko xañ te loolu wax nañ ko offort wax ko hydraulique wax ko maawu allié ci penku sax la ma ci gën a yéem mooy Seydou Samad da cee jëloon engagement ngir fas ko yéene saafara woo Moustapha Dieng man fekkee naa sëñ bi ni Moustapha Dieng mën naa laa jàppale 1,5 million digg ba 3 millions et quelque la ndax man ndox mi lu ma ciy def waaw maaw ñu ko sëñ bi dénk rek laa koy àndal du ma ci beru di ko defal kenn woo Moustapha Dieng ni ko mën naa laa jàppale 1,5 million bu ko defee nga xool noo ko mot la ñu defal ko Moustapha Dieng ni ko dinañ ko dugal ci programme màggal gi jàll defaru ko ma ñu wax ko mu ni màggal gi jàll nag xëj ci waaye nag dugal nañ ko ci programme màggal gi dinañ ko defal màggal gi jàllee ndax matériel bi am na fi màggal gi jàll ba tey jii juróom-ñaari weer Moustapha Dieng waxuma Moustapha Dieng waaye kenn ku bëgg maa waral ku fa tegaat ab tànkam amul allié ci penku bi défi boobu jël nañ ko yët ko Touba ca kanam ñu leen dañoo bëgg ngeen dimbali leen ñu ne ñu waaw ñetti weer ci tey jii Touba ca kanam genn tontu amalatu ko ca ndoxum allié ci penku boobu te ay tiwoor dong lañ manque
manqué te buñ amee 3 millions 500 seen ndox moomu dana mën a ñëw ñu mën a am ndox ñoom ñëpp ndax forage Daaru Karim bi ak Daaru Xadim bi ñoo leen war a may ndox loolu waa OFOR yëg nañ ko hydraulique yëg ko Maou Rahmati yëg ko dañ koo tàng xam démb nag bi ñu demee ci terrain bi liñ gis ca allié ci penku bi ay nit ñu nduggi ba noppi amuñu luñ toggee ay nit yu nduggi ba noppi amuñu luñ toggee ay nit yoo xam ni amuñu ndugg far bay amum ndox ñu néew doole ñoo xam ni gis nañ fa mooleur boo xam ne day xëy di mool ay fan amut am xëy soxnaam mooy taaba di dem ca marché ba di jaayantu doomam mooy takk sareet bi dem rooti doomam da nga xam mënoon naa ne moo doon seen ministre bi wàll ndox ca kër ga toll ci war a jàng juróom-ñeenti at daam rooti sareet bi ànd ak bono yi daanu ci kawam mu damm ñu war koo faj amuñ luñ ko faje ñun ñoo ci doon taaba ci groupe WhatsApp di fortaat fa ba am fa 25 000 yoo xam ni moom la mën a dem ñu takk ko waaye mënutoon a dem sax hôpital booba ñooñee nag koo xam ne da ngay xëy di daw ab dépense boole ko daw ndox te ne ngénte wala ceet ku ko am foofa am ndox ngay njëkk a siit ndax lépp da nga koy jënd dem àgg nañ ci am ñoo xam ne li ñuy wax carrément dañu soxla wana wa ak côté duñ am ndox loolu ali ci penku bii la am te ci biir dëkk bi la nekk te ay forage leen bëgg lu mat juróomi forage ñàkkum ndox mu tar yi nag wax nañ ko Maou Rahmati wax nañ ko OFOR wax nañ ko hydraulique wax nañ ko Touba ci kanam amul saabu la ñetti weer a ngi nii waaye seen ñàkkum ndox bi juróomi at benn tiwo ba fa amakus néew féebu sama da ko fa dugaloon jamono yàgg doo ko indi foofu ca kër Mourtala googu loolu mooy li am kon nag ñu ngi sàkkuwaat ku leen mën a dimbali ci loolu nga dimbal leen aale ca penku ba jëm fa ñu wax ndar bu sam ñu koy ndar xaaxaam foofa fu méttee métti la ñun ñaa nga fa dëkk waaye amuñu ndox waaw gis naa daal ñu dugal si Bamba moo profité laajaat ko li ma laajoon léegi ñetti pompe yi nga xam ne moom la état bi jëndoon daaw jéeg ci màggal gi te monsieur le maire interpellé ko woon en direct ci rajo Walfadjri ñetti pompe yooyu maa ngi laajaat Bamba fan la dugg daa waxoon ci rajo Walfadjri ni dama ko remplacé ñu ne ko ana yaa ngi ko remplacé ba tey amu ci tontu pompe babareel bi nga xam ne Bamba yaa ko fi jële yàggul dara ñu lay laaj Bamba pompe boobu anamu ndax ba nga demee da ngaa waxoon da nga koy nettoyé waaye dëkk ba di xaar ba tey jii ñu mujjee wax pompe ba dafa paan baneen ba forage bu Baxdaad bi ci màggal gi demoon nañ fa ñun gisoon nañ fa tiwo boo xam ni dañ koo dévier fatt ko te ci askan la jëmoon ñu fatt ko waa koñ baa ko gisal seen bopp wooñu ñun ñu filmer ko dugal ko Maou Rahmati ak OFOR ak hydraulique def seen délégation dem fa woowaat presse bi fay leen woo presse bi fay leen ngir ñu diffuser ko bokk na ci ay sites yu ko jàlle woon Almouridiyyah moom booba man mii maa def ab audio yónnee leen ko ñi leen segam yéen du ngeen reeteet du ngeen wax dara lu ngeen ak ñaxtu bu kenn jugee yàq ndoxum dëkk bi jàpp naa ne bu defee ay tappale yu mel nii yéen sañoo leen koo jël di ko jàlle ci seen télé vidéo boobu waa Almouridiyyah dañ koo censuré ba tey ji teguñu ko kenn mënu koo weddi gis nañ fi ab tuyau boo xam ni tuyau 200 la ñu jël ab bron 20 litres desserré ko dugal ci bron 20 litres bi seerewaat ko te 100 mètres digganteem ak forage bi te muy forage boo xam ne war a jox askan wi mu kal ndox mi loolu ku ko gis da nga koy weddi waaye lu wér la loo xam ne man gis nañ fi ab tuyau boo xam ne ci boori Njaané la woon dañ koo bokkate ci wan bi jël ab effort bu mag dugal ko ci di ko ci dugal ba effort bi jeex ñu dugalaat ko ci wan bi nga xam ne wan bi day tijjeeku waaye ndox mi du dem loolu gis nañ ko li gën a leer ba gën a leer nag mooy li gën a leer ba gën a leer mooy yàqu-yàqu yi fi nekkoon daawaati jéeg ba tey jii moo nekk ci terrain bi te kenn réparé wu ko te loolu sous-préfet témoin la ci sëñ Ousmane Mbacke ngay defaan na témoin la ci Bamba bu OFOR témoin la ci Moustapha Dieng bi jiite Maou Rahmati témoin la ci Pablo bu Maou Rahmati témoin la ci Malick Badiane ba bokkoon ca Maou gu njëkk nga témoin la ci waa reetee teewe ko waa Touba ci kanam teewe ko mooy bañu sous-préfet woowee ni li ngeen doon wax dama koy vérifier ci nga xam ne bu ko vérifier bu ko gisul
ñun ñii ñëpp suñu place kaso la war a doon ndax di wër naan ndox mi dañ koy tëj dañuy nangam te amut buñ ko vérifié bu amul dañ laa war a tëj ñun ñëpp ñu engagé dem ba ñu demee ñu woo presse bi ñëpp ñëw ñu wan leen ay wan yuñ tëj ay wan yuñ grippé wan forage boo xam ne muy forage bii ci yoon Daaru Muxti wan bi nga xam ne mooy aj ndox bi ci kaw paan depuis 2 ans kenn defaru ko wan ba nekk ca forage ba ca bu wax daat ba depuis 2019 bu paan kenn defaru ko wax leen tuyau yi nga xam ne dañ ko suul te kenn raccordé wu ko wan leen ay tuyau yoo xam suul nañ ko muy ay tuyau 200 yoo xam ne amuñu ndox te loolu mi ngi ci mbedd yàlla ci mbedd mi nga xamante ni mooy mbedd sump ga mbedd bu mag ma tuyau 200 boo xam ne ñaar yu langaloo dem benn bi amul ndox ñu bàyyi ko fa ak yeneen ak yoon yooyu bañ leen ko wanee bañ àndee sous-préfet bi di ko wër lu bari gis nañ ko gis ñu bañ ne géemul wan ba dañ koo tëj amul ndox ñu dem ba ca wan ba ñu fëgg ko amul toq ndox wan bu ko jiitu amul toq ndox loolee bañ ko waxee daaw jéeg laa wax daaw jéeg bañ ko waxee te sous-préfet fekk ko ak mboolem organes yi yëngu si ndox mi ba tey jii may waxee yow kenn ne defaru ko buñ ko defaru léegi ci midi kenn ne defaru ko kon ñooñu buñ ñee ndox mi ñor na leen wala yitteel na leen te ku bëgg ndox ñu jaay lam ndox kon damay wax ni sous-préfet mi fi nekkal état la ko waroon ci cër boobu defu ko ndax taxawu dong ko ci war may fàttali ne ñun kenn dénkuñu ndox mi ñun Sëñ Muntaxa dañoo jox ndigal fépp fuñ gis ab yàqu-yàqu ci ndox mi nañ ko reeteet man ci Sëñ Muntaxa laa xamee baatu reeteet bi daanaa ko dégg waaye xaw ma lu muy jariñ keroog ba ñu ko sëñ bi waxee sëñ bi sax yëmut ci baatu na ngeen ko reeteet na ngeen leen jéebaane sëñ bi wax na ko na ngeen leen wélipaane sëñ bi wax na ko na ngeen dem ci rajo yi na ngeen dem ci télé yi fu ngeen dem na ngeen yóbbaale sama tur jox naa leen ci ndigal loolu sëñ Bass Mbul di doomi sëñ Muntaxa teewe na ko sëñ Cheikh Abdou Latif teewe na ko man fekke naa ko ak Balla Gaye ak Ba Ahmadou Khadim Jaxate bokkoon Touba ci kanam te noppalu looloo tax boobaak léegi amul benn semaine boo xam ne danañ toog te duñ dem ci ab quartier boo xam ne mbirum ndox la ñuy yëngu mën naa lum néew téeméeri sorti lum néew laa wax téeméeri sorti def nañ ko dem ci ay quartier te waxtu yëpp lay doon di gis ay yàqu-yàqu wala ñu amul ndox ñuy waxtaan ak ñoom ngir ñu mën a am solution waaye ñun loolu lañ sëñ bi sant moo tax ñu di ko def buñ koy defit ñi ngi ko war a wax ñëpp ñu ngi leen koy wax am na ci boo xam ne ab tuyau 200 la toje fii ci buntu ko seeb sama gii nekkoon Aliya booba ngir ñu defal ko engagement dong la laajoon ak détermination ak ay matukaay te Maawu Rahmate ngi fi Moustapha Dieng ñëw na fa takkusaan dafay soog a ñëw man en tant que élément retraite maa nga fa ñëw 10 heures ci suba ñu toog ma toog ko 30 minutes sous-préfet fekk ma fa tuyau boo xam ne waa Sénélec ñoo ko toj ndax dañ doon defar toj ko woo Maawu Rahmati nii na ko Sénélec defar ñoo ko yàq ñun ñu woowaa Sénélec ni ñun mënuñoo defari tuyau ñoom Maawu nañ ko defar performant jox ñu ko ñu fay ko waa Sénélec waa hydraulique di 14 heures lañ fa ñëw amuñ jumtukaay yu ko mën a defar ñu jàll équipe bu Maawu Rahmati bi nga xam ne Moustapha Dieng moo ko Ousmane Dieng moo ko jiite laa fa gisoon booba ak ñoom Xaadim boo yooyu bari daq nañ leen ñoo fa nekk di kër yi ba jeex mënuñu ko defar ndax ñetti éducateurs lañ soxla woon sous-préfet lijjantil leen benn ndox mi di ci wob 200 ñu tëj ñaari forage gannaaw suba la màggal laajoon responsabilité ngir ñu defal ko waaye loolu amutoon ak saggane ci am ba 22 heures ñoom ñu ni wóolatuñ ko dañuy ñibbi wallaahi laasim keroog maa jël sama téléphone woo sous-préfet man moo yow la kan ma ne ko Mourtala Gaye reeteet mun ma lan la ma expliqué ko ni ko tuyau bu tëj bii nga xam ne moo nekk fii ci Aliya ci wetu poste courant bi fekk nga ma fi tey suba bañ nuyoo mu ne waaw ma ne ko defaruñ ko ña ngay dem te ñàkk jumtukaay dong ko tey ñu defar ko yow nag yaay fi président de la république ci réew dëkk bi di bàyyi dëkk bi saa bu askanu seen bot xonqee war nañ laa gis te lii bis boo ci joxe ay directives danañ ko defar ñun nag reeteet dong lañ ci war bu subaa dañ xëy ñëw taxaw fii danañ ko reeteet mu ne may ma tuuti fukki minute mu woo am woo benn équipe bu mu woo bu jóge woon Dakar ñu ñëw defar ko dafa waxoon waa OFOR dañu fekk waa équipe bi ñëw su du OFOR waaye Dakar lañ jóge woon màggal si dañ ko daal di defar ma xëy suba gisaat lu mel noonu fële ca daaru ndaamaatu waxaat leen ko sous-préfet taxawaat si noonu woo maa war a ñu defar ko
taxawaay yooyu bu doon am jafe-jafe yi dëkk bi du am waaye da ngay am yu mel noonu wax leen ko ñu di ko gàllankoor dem nañ ba sous-préfet ñu man bu ma ko wootee du ma ko jot kon ma xam ni amatuma chance ñu réparé yu mel noonu Moustapha Dieng léegi da nga koy wax ku lu mel nii du am benn suivi Bamba bu offort soo ko waxee waaw la lay wax te benn engagement benn taxawaay du ko jël man fi am na un jour may dénoncé di ko woo bu may wax ngir bëgg maa may ndox ma ne ko man soxlawu ma ndox man sama dëkk am na ndox dañuy reeteen ngir nit ñi askan wi mën a amul ndox nga xam ne saa booy wax ci yu mel nii dañ lay jéem a seet luñ la mën a gere ba tëj sa làmmiñ damay wax mu leer balaa may ñëw ci question suñ sàmb yi Moustapha Dieng woo na ma fii ba bureau ma ñëw mu ni dama bëgg nga bàyyi nii ngay def di filmer que vidéo nga bàyyi ko te ñëw fi xool ñu liggéey man awma am xëy mu dëgër waaye bu fekk woon ni yii ñu doxal ci damay dem toog ci wetam di mos dara ma ne ko ci la jox ndigalul maawu ji moo ma jox ndigalul liggéey Sëñ Tuubaa ci reete bii moo dem xel ko ba liggéey Sëñ Tuubaa ci jumaa ji laa yemale du ma ko def jéem nañoo def lu ne xoqutal nañu def nañu lu ne tiital nañu lu ne jëm nañu ko def gar ak leneen ak leneen ñun lànk ni liggéey Sëñ Tuubaa bii moo ko suñu bakkan yii moom lañ ci jàpp kon dëkk bi bu fekkee ni bëgg nañ mu jàpp solution bi lenn rek la solution ngir ndox mën a am ci dëkk bi lenn rek la mooy sëti Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo moom dëkk bi ñu jël seen engagement xam ne ñii fi nekk dañuy yàqal dëkk bi waaye defaruñ dëkk bi ñu jële leen fi li fee jëlewuñ leen fi ndoxum dëkk bi du jàpp ndox mu neex mi li muy jaay moom kenn mënu la koo xaymaal duñ def benn bilan duñ def benn rapport duñ dugal dara ci dëkk bi waa Maawu Rahmati sëñ bi di leen jox xaalis 10 millions leen sëñ bi jox ci information yi ma am ñuy jaay ndox mu naqari di wax bu ko romb jàddal barkeelu ku dagg fay ku xëccëre bi nga fay 26 000 ah te ay tiwo laa wax tiwo boo ko bëggee boo demee boo amee li jënd ñu jaay la ñun ñii dëkk Madiyana nga xam ñoo defaral suñu bopp suñu ndox ñun ñoo investir ñun Madiyana ñoo investir plus de 25 millions ci ndox mi jëm 30 millions nga xam lenn suñu xaalis bopp la suñu téeméer suñu ñaar téeméer biñ demee ba war a dagg réseau bi dugal tiwo Pablo dañoo fayeeku Bamba offort mi ngi di ma dégg dañ ñoo maanaam du question fayeeku waaye day faw nga joxe dara premier jour ba 150 000 leen Balla ngay jox en tant que président en taxu Madiyana ñu soog ñoo daggal tiwo bi dugal ñu ko waa Ndiané daggal nañ seen xaalis bëgg a jënd seen ay tiwo bëgg koo dugal ci réseau bi ñu leen da ngeen di fay temps ngeen di joxe bu ngeen ko joxul duñ ko dugal amaat barki démb waa Darou Khoudoss kii fii moxla seen a gii daggal nañ seen ay tiwo jënd seen lépp bëgg a dugal tiwo yi ci ndox mi ñu laaj leen xaalis lan moo tax loolu ñi nga xam ndox mi ñoom ñoo war a yóbbu ndox mi war a jënd tiwo yi war a joxe ndox mi ñuy fayee ko askan bi ba pare di jël ay oto ndox di ko jaay askan bi te loolu sëti Sëñ Tuubaa yi ñu ngi fii di ko dégg bu fekkee dañ koo gëmut nañ ko gëstu ba am ci leen leer léegi nag buñ ci amee leen leer ñoom rek ñoo ci mën a jël ay taxawaay dimbali ci sëriñ bi xam naa sax ñu bari ci ñoom ñu ngi koy def waaye ñu bari dañoo jàpp ni ñii yoroon ndox mi ay nit ñu sell lañ boo waxee dañaa la ma soigne nit ku sell la nit ku baax la waaye xamul ndox mi koo xam ne xamut ab tiwo ñaata mètre la ma soigne xamut ab tiwo ñaata mètre la waa Maawu sax dañ koy dóor ci loolu buñ soxlaa téeméeri mètre ni ko tiwo bi juróomi mètre tiwo ku ne xam ne juróom benn mètre la yooyu yëpp di ci am te fii may wax ak yow ñi yore ndox fii may wax ak yow Maawu Rahmati amul équipement suñ xëyee di defaree ab tiwo gaz sax dañ koy am benn sac d'outil bu am ay matériel yuy jënd ay amuñu ko premier ba ñuy jël mooy am matériel indi ko waaye Maawu amul matériel INT hydraulique amuñu oto Daraame mi nga xamante ni ku yàgg ci dëkk bi la xam réseau bi di jàmbaar loolu ci réseau bi kooku bu amoon ñu mel moom ndox mi dina jag Daraame moom otoom la daan jël di góorgóorlu dem te otoom panne moteur depuis 2 ans bu ko def réparé wul ci diggante bi INT amut oto offort Bamba bu offort a fi nekk amut équipe bay am équipement otoom la yor mooy bureau mooy léppam amu fi kër Bamba li ngay dégg amuñu benn équipement 38 forage nekk ci dëkk bi ñu ne dañ koo bëgg a jagal ci fukki nit bëgg di ko seere te ab pompe bu paanee xale yi ko mën a defar ñu ngi ci dëkk bi ñu dàq leen ndax jubóowu ñoom di dem Louga di jëli ay nit di leen fay 300 000 200 000
ñuy defar loolu te ñu ko mën nekk ci dëkk bi gis nga sëñ bi mbokk yi li am mooy ndox mi ñiñ ko jox Touba moomu boppam ci ndox ñiñ ko jox bariwuñ waaye ñoo jàpp otage dëkk bi fu leen neex tëj fu leen neex tijji lii moo am naan ñu pompe yi dañoo paan fekk yi dañ koy rocci di ko yóbbu yeneen ci yeneen i dëkk ab pompe mënta jar 18 millions ñu jënd ko monté ko matul 3 mois ñu ne dafa lakk jël ko yóbbu xanaa war na am garantie daa waroon a fekk dëkk bi pompe yi bu paanee am nañu ko mën a réparé ñu ngi fi daa waroon am ay ndaw yoo xam dañ leen a formé ci wàll wi dafa waroon a am ñoo xamante si nii forage bu ne am ko fa nekk ñu di la fay nga koy garder waaye forage boo xam ni pompe boo xam da nga koy jël roof ko ci suuf ñaata mètre muy ndox mu tàng pompe di boole muucu ak puus amul satadoo yi fi am satadoo duñ duy léegi pompe bi bëgg koo tàkk 24 heures sur 24 mënta gudd fan ba pare mu nekk ci biir ndox moo xam ne ndoxum xorom la loolu loo gàtt xam-xam xam ne loolu mënta wéy lii daal mooy yi nga xamante si nii ci gàttal bu ma ko mënee wax fu baree bari ci dëkk bi amatum ndox te ay nit dong ñooñu ko teg te ci seen bakkan dong lañ ko teg ndax seeni oto ñi ngi wër dëkk bi di jaay fi ma koy daanee la mooy benn forage bii nekk bii université mooy jaay ndox mu neex ci dëkk bi te dëkk bépp a ngi ciy naan su paanee balaa ma di leen kasiré ñu defal benn forage nag fu mu naanalee dëkk bépp ci wàllu ndox mu neex ñu ne yeneen 37 forage yi mënuñoo sang waa dëkk bi loolu am na lu nekk ci biir loo xam ni léerul waaw 37 forage mënuñoo sang waa dëkk bi te benn forage di naanal waa dëkk bépp te bu paanee kenn du ko yëg dañuy daa gaaw dem jëndi pièce bi ci paan def ko ci yeneen ni moom ñooy kumba amul ndey ñoom daal buñ paanee seen yoon ñëw ci ñoom ñooy fexe bu paan sax nga seet nuñ ci mën a dóore nuñ ci mën a lekk loolu daal jàpp naa ni dara léeru ci dara wéru ci kon maa ngi teewlu yeneen question yi nga xam sëñ Samb jox na ma ko soog see mën a ñëw incha allah. waaw kay sëñ Samb li ma fàttee wax rek mooy Bakhia gi ñàkk na fi ndox ñàkk koo xam ni ëpp na ñaareel nga xam ni dañuy jëndi ndox maawu raxmate la ñu yëpp ndox te bu ñëwee ñoom danañ jox oto bi 10 000 kon dañuy jënd waaw beneen bi mooy bu dul loolu Touba ca kanam moo leen di may ndox ñu dem ba jëmmi jamono sax xam nga looy laaj toujours mën nañ laa tax xam la Touba ca kanam ñi koy soxla day bari maawu raxmate it mën nañoo gis leneen fu ñu yóbboo ndox wala feneen dégg nga dem nañ ba benn instant Bakhia pour ñu sellal ñu defar koo xam ni ku ñu war a denc la ñu waajal ko dem nañ ba foofu amuñu ndox man def naa fa reportage dugg ba ci biir mar bi dara néew fa ci toq ndox boo ubbee dara ko xel nga xool bassin ba nekk Bakhia nga xam dañoo obligé wut bassin bu mag ngir di ko root nga dem ca bassin ba doo ci fekk toq ndox ba ñoom biteelu kireen yi yu mag yi lañ mujj di ko jënd di ko waajalee néew yi fan yi sax gis naa gars yi dem fa taxaw waa Moukhaddamatoul Khidma ak Bambou Ofor ak ñi yëngu ci ndox mi yëpp ñu taxaw ni am na ay taalibe yoo xam ni wut nañ benn mini forage bu ñu may Bakhia ngir moom ñu koy mën a jëfandikoo foofu muy am solo yu mel noonu am na solo waaw ndax ñun saa bu ñu defee benn jéego danañ wax jërëjëf saa bu ñu defee benn jéego danañ wax jërëjëf waaye saa bu gisee ay yàqu-yàqu dañuy taxaw wax yàqu-yàqu yi nga xam ne juguñu di wax rek ngir bëgg a yàq ay nit déedéet loolu amuñ sax jotam waaye dañoo nekk ci ndigal di ko exercer. fii ci wetu gaar bu mag ñun dem nañ bis di gëstu ba gis foo xam ne ab wana nga fa suule lu mat 20 ans wan bi suule lu mat 20 ans wan bi suule te wan bi ab wanu 200 la jëm ci ab 250 biñ leen ko waxee ñoom maawu Ofor hydraulique dañu foofu wan néew fa wan amu fa te am mag mu dëkk foofu ni wan a ngi fi biñ ko ubbee dañoo fekk ni ab wan a ngi fi buñ tëj ab wan buñ tëj naka ñu ubbi wan ba rek kër yëpp xel li Daaru Manaan gi loolu am na fa manqué ndox ba jiggi daya daaw am mag mu leen fii wan a ngi fi te gis naa nit sëggoon fi naka ñu tijji ko ndox ma xel li loolu dafa bari ci dëkk bi lool beneen bi tali soxna may bii tali bi ñuy wax tali soxna may ab tiwo moo jaar ci kaw tali bi ab tali moo jaar ci kaw tiwo bi bu fekkee da ngaa jóge kër Sidi Moxtaar jaar ci tali bi jëm tànku ci sa loxo càmmoñ ab tiwo dugg na ci biir tali bi lu mat 70 centimètres nga xam doo mën a territoire bi
romb tali bi 70 centimètres nekk ci biir nga xam ne yow bu fekkee da nga dëkkee ci wetu càmmoñ gi bëgg a xëcc ndox da ngay gas toj trottoir bi gas tali bi lu mat 70 centimètres te loolu jamono ji la mën naa wàcc ci kaw nit def fa ab collier te collier ku ne xam ne day bàyyi saa bu bàyyee day peer foofa di peer foofa di wàcc tali bi 2 ans ci ginnaaw def nañ fi reportage ab borom xam-xam boo wax yàgg tali bi day wàcc jaar leen fa ku fa jaar da nga gis ni tali ba ma ngay wàcc ci wetu càmmoñ ga te loolu dana indi jëya université bii ñuy tabax fiñ fàkk war koo def tali fiñ tali ba noppi tali boobu teg nañ ko ci kaw ay tuyau te li doon technique ñun avant ñuy tali li wër université bi def nañ ci vidéo alerté leen wax leen ko ñun waa REETEL am nañu technicien ñu wër université bi fi tali bi war a jaar ñu ni fii de buñ ko tëlee danañ jël tali bi teg ko ci kaw ay tuyau te yàgg day wàcc ñu alerté leen wax leen ko bi ñuy tali waroon nañoo jël ay tuyau tëral ko ci boori tali bi te loolu norme yee ko wax maanaam ñun waxuñu ko maanaam yoon moo wax ni bu fekkee da ngay tëral ab tali fekk ay tuyau ne fa na nga ko génne tëral ko ci boor yi ba ku bëgg a xëcc doo am jafe-jafe fii ne am na ñu nekk ci Madiana su fekkoon tey dañoo bëgg a def branchement bu bees faaw ñu dajji tali bi wala ñu ronu ko soo ko joti lee te loolu dëkk day am aw yoon am ab plan waaye dafa am si li ñuy wax suivi moo nga xaw a néew ci dëkk bi lu bare bare tali bu bees bii ci université bi tali bu bees bii ñu wërale université bi ci kaw ay tuyau la jaar te loolu wax nañ leen ko avant dañuy tan xam lu dañaan borom bolog yi daal borom ñii nangam faalewuñu te ñoom li ñuy def teguñu ko ci xam-xam yu mel nii nag moo fi am moo am ci dëkk bi ñu baree bari duñ leen considéré ci yu bari te xam-xam bu dul jeex la ñu yor ndax ñun biñ koy def li ñu néew kattan dajal nañ ay borom xam-xam waxtaan ci ak ñoom ñu xamal ñu ni fii tëli wan leen tëli boo xam ne jaar ci woo jaar na ci ba noppi mu indi jëye te tëri yoon soxna bi ko ca jaar am na benn diggante boo fa jaaree far force da nga yëg ni fii tëli bi wàcc na tëli soxna may bii ku dem da nga ko gis moo war a am nag fii ci tëli bii ci université nga xam ni ñu ngi koy defal bu bees tëral nañ ko ci kaw ay tiwo waaw dangay jégalu wax ji moom xam naa dina bëri ndax lu ñëw ci bopp bi rek dañ koy daal di bëgg a wax ndax jotaay bi comme loolu la laaj fii ñuy wax tarantum ndongolo bi fii ñuy wax tarantum ndongolo oustaz Jóoba nga fa dafa woowaa REETEL ñëw mënuñu ba fi sëñ Saliou jógee ba léegi amuñu ndox ñu dugg ci kër yi fekk benn robinet du xelli ñëpp dañuy rooti tarantum ndongolo baa ngi fii soriwul ñu amal fa REETEL ca suba ga laa wax de ca suba ga am robinet yu xelli ca gannaaw suba ga robinet yëpp xelli te ñoom nee nañ fukki at yu mat sëkk seen robinet du xelli léegi loolu lu mu doon buru sabotage lu mu doon beneen bi fii ci arrondissement Ndam ñaari loo digganteem ak fi sous-préfet dëkk màggal Tuubaa gi jàll ñoom dañoo financé 2 millions ci seen xaalisu bopp xëcc ab tiwo ba am ndox avant màggal gi ñëw tiwo ba de tërës amul ndox bañ màggal ba mu am fukki fan amuñu ndox ñu woo REETEL dem fa ñun ñu interpellé directement sous-préfet ne ko de fii la sa koñ la boo naan tijji leen ko gars yi di ko tijji xaw ma da cee gën wax ko waaye ca guddi ga moom itam la ndox moom a xel fee ca ndindi taw feex projet Pakistan moo fa amoon foofu danaa fa am lu ma leeral projet Pakistan ba fa amoon Alaaji Njaay programme moo arrêté lu woon liggéey ba te projet Pakistan ko financé maire war koo taxawu ñu liggéey ba ñu jékki-jékki arrêté ko jël tiwoo yóbbu ko ci kër chef de quartier bàyyi ko fa lu mat 3 mois 4 mois jóguñ ca keroog ba ca REETEL jugaat ca lañ ko soog a àggale ba pare weddi woon nañ la REETEL wax waaw beneen bi kër Kàbbo sëñ Ahmadou Mokhtar di xalifa Daaru Xuddoos yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér dafa woo sëñ Moustapha Mbacke Duyeli mi jiite REETEL bi ni ko man da sama forage bee ci kër Kàbbo ñaari at a ngi doxut dama bëgg ngeen reeteetal ma ko ñu ne ko sëñ bi wax ñun waa REETEL ñu annoncé ni lundi danañ dem kër Kàbbo reeteet ko Alaaji Njaay programme ànd ak Ibrahima Fall Lamp bu INT nga xam ne moo jiite hydraulique ànd ak seen i technicien ci dimanche bi dem kër Kàbbo wekki pompe ba
bañ wekkee pompe ba diagnostic xool demaat ci sëñ bi wax sëñ Ahmadou Mokhtar ni ko ndax li jamonoy février daaw la wax sëñ Ahmadou Mokhtar ni ko dañoo nekk ci ay élection mairie bi suñu mandat jeex na kon mairie amul xaalis waaye nag 750 000 moo koy defar ni ko boo ñu ko financé woon de bu mairie bi ubbee dinañ la fay sëñ leen def leen performance Alaaji Njaay programme defar facture performance lii def naa ci vidéo mi ngi amoon ba ci facture performance bi jot naa ci def facture performance jox ko sëñ Amadou Mokhtar sëñ bi jox ko 750 000 ñu dem nee nañ jënd nañu ay bagages waaye li ma la mën a xamal mooy ba tey jii forage ba ñoom defaruñ ko pompe ba yóbbu woon nañ ko lu mat 3 mois maa ci nekk di wax Ibrahima Fall ana pompe ba kër Kaab ba ana pompe ba mu soog a yoon waa pompe ba delloo xot pompe la fa delloo te pompe ba fa yóbbu baaxut ba tey joxuñu sëñ bi xaalisam defaruñ forage ba loolu ak njub la wala ak njubadi la loolu dara leeru ci mairie bi moom jàll na bu yàgg ba mbir mi jare ba faluwaat yooyu yii moo nekk ci ndox mi yii ay nit yu dund ci ndox mi ay nit yoo xam ni sañuñu maanaam bàyyi ndox mi mu jaar yoon ndax ci lañuy tedd loolu du dëgg te du yoon waaw maa ngi jégalu nag bu baax di santaat bu baax a baax di rafetlu bu baax taxawaay bi di ñaanit sunu kàddu fekk ñëpp jàmm di jégalu ci kàddu geeg waxin wi xëy na li bind la waaye bëgguñoo wax jenn wax joo xam ne bu ko dégg di ci am lenn lu ko métti lii ma wax nag du asaka ci li xew du asaka ji ci lu xew lu ma wax nag documenté nañ ko am na ay vidéo am ay image ok jërë ngeen jëf